lañ fi yaakaar moo fi yaakaaru yaakaar judul tas dangay yaakaar ku yaakaaru borom Tuubaa lan fi yaakaar moo fi yaakaaru yaakaar judul tas dangay yaakaar ku yaakaaru maami Sëriñ Mbakke Madina fi yaakaaru wa yow ma bis banu naa yowmal xiyaami ndaxam misaal mi feeñ na ci duniyaa kenn du muxtaaru moom képp mooy ki si gël lislaam ci ji jamono notal na lislaam ña doon bañ moo di xëxëru ñun ñi ñëpp santanu war ngir juddu giñ ci juddu maam yaag suñuy baay dañoo fekkoon ñu yaakaaru deret la tuurul dammul nit alkewul ndax du mbiram kënoom nga mooy xalimaam moo dàq fu jaaru aarifiya xam nañ ne doo seen nawle feek fa nu jëm yomal xiyaam bañ la séenee ñëpp a farwaaru waykat ya daa way nebi say way a tax ñu wedam bisub keroog say bayit ñooy jolli takkaraaru aljanna say xasidaa fay mbégte moom la jigéen ña da jaloo di si kar bul weddi bàkkaaru keroog larilwaan tijjil Seex Bamba aljana ya maliku tëj mboole seen wuntam ya diinaaru ndax lam wax la kenn waxul lam jëf la kenn jëful kon moo yeyoo am lu deeful am fa jabbaaru lislaam ji moo ko fi yeesal ñëpp a ngi julli tey delloo ko njukkal a war ngir moo di jàmbaaru al yawma akmaltu lakum diine yow la waxal ngir yaa fi feddali diine yi léegi xaraaru nasiir nga boolee xaddiir buur yàlla moo la ko may amoo morom noonu yi xam nañ yaa di xëxëru Uhud Yamaamata Xàndax Xaybar ak Badarin seen fay ga yow lan ko jox ngay fay ku jàmbaaru sunu njaboot ak nun ñëpp ak waajur yi ak lu naam def nañ ko addiya ngir yow rek a jàmbaaru billaahi wallaahi law laa sàkka seexu ndagam xamtil fu ñuy jëm keroog gis mbir yu day waaru alhamdulillahi rabbil aalamiina na xam ku ñu woo ci moom bis ba féexal am nga lan waaru gannaaw ci moom lañ ñu woo nag